Sénégal a ngi nii rek couvre-feu la ñuy wax couvre-feu. ma yor sama bijouterie gars yi daj fi dugg fi guddi xool bàyyi fi jaasi ay ana sàcc ak yor jaasi xanaa jaasi lañ yor jaasi. takk sama vitrine daj ko daj sama vitrine parce que ni nga def toj. bijou yëpp lañu yóbbu bijou fi nekkoon yëpp lañu yóbbu ay montre authentique bijou en or lépp bàyyiwuñ fi dara ngi nii ay réparation jàmbur rek lépp seen yoon nekku si lépp te ñu ni si couvre-feu lañ nekk te ki boor am sécurité. jëlal ci kaw. xoolal lii jël ci kaw. xoolal lii xoolal lii jëlal ci kaw xoolal fu mu jaar. xoolal fi gars yi jaar xoolal fi gars yi jaar xoolal doom raam yi fi ñu jaar xoolal asamaan si yaa gis fii la courant yi nii gis nga fi ñu jaar ah télé bi laaluñu ko lijjantiwuñ sax télé bi seen yoon nekku si gis nga. wàcc fii koofu foori wala seen saaku yi. gis nga ni wala saaku yi. xoolal seen saaku yi seen bagage yi xoolal yëpp ñoo fi bàyyi saaku bi sax la moo ci nekk sax amul lu nekk biir saaku bi. kottu saaku. kottu saaku la dara nekku si. ñi dañoo préparé pour yenn yëpp. gis ngeen avec ça ñu ni Sénégal fii am na sécurité voilà maa ngi nii bijouterie tam-tam la xewee. génne ba tey bunt bi. si nga baobab mu ngi nii nii bijouterie tam-tam. moom moo télé bi nag. ay ma jaañ. demal ba fi ñu jaaree. pare que gars yi fi lañ jaar parce que am na fi ay marque nga fële soo xoolee seen loxo yi yaa ngi gis gars yi soo fi la ñu war a jaar normalement. ajal sa loxo tuuti pour base fi la ñu war a jaar. c'est bizarre.